ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. bismillahi rahmani rahim li mooy xaajub juróom ñetteel bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mu jëm ci firnde yi wone ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day tax a jege yàlla day tax a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da lay wommat ba dugal la ci xadarab suñu borom subhanahu wa taala sallallahu alayhi wa sallam nee na aqrabu ma yakunu ahadukum minni ida dakarani wa salla alayya ki ma gën a jege ci yéen mooy ki nga xam ne bu ma fàttalikoo wala mu tudd ma dal di julli ci man أوحى الله تعالى إلى موسى على نبينا وعليه الصلاة والسلام يا موسى أتريد أن أكون أقرب إليك من كلامك إلى لسانك ومن وسواس قلبك إلى قلبك ومن روحك إلى بدنك ومن نور بصرك إلى عينك قال نعم يا رب قال فأكثر الصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم سنبرم سبحانه وتعالى دفع سيدنا موسى عليه السلام لكم يا موسى أنا بقو مجن لا جاجي سوخ سولامي سجخ جاخي خل كسب خل سج روح كسو يرم سليرو جس يسبت سيدنا موسى عليه السلام لكم أحكي يا سنبرم سبحانه وتعالى yàlla ne ko kon del baril looy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen wax aku làmmiñ ni ñu jegee gis ngeen jax-jaxi xol akub xol ci boppam ni ñu jegee gis ngeen ruux ak yaram wi mu nekk ni ñu jegee gis ngeen bët akub gisam ni ñu jegee yooyu yépp benn bu ci nekk ak moroomam waxuma la jegee waaye taqaloo lañ def te sunu borom nee na Seydina Musa alayhi salaam bu bëggee ma gën laa jege ci ñoom ni ñu jege yante na ngay baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam te taqaloo bu amee lu ko gën a jege rekk bu gënte lay doon wala seey Muhammad ibnu Nu'man radiyallahu anhu nee na dañoo toogoon ak sallallahu alayhi wasallam benn bés benn waay bu bokk ci ansaar yi dal di ñëw ngir aajo ju amoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dal di koy toogloo digganteem ak Seydina Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu dal di ne Abu Bakar doxale gi ma doxalee sama digganteeg yow kii xam naa dina la metti Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu ne ko tiis na ci man lool kenn di dox sama diggante ak yow sallallahu alayhi wa sallam ne ko Abu Bakr waa ji day def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne moom dong nga koy def ci sama xel yi Seydina Abu Bakr ne ko googu gumu sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa ji danaan allahumma salli ala muhammadin adada man salla alayhi wa salli ala muhammadin adada man lam yusalli alayhi وصل على محمد كما أمرت بالصلاة عليه وصل على محمد كما تحب أن يصلي عليه وصل على محمد كما ينبغي أن يصلي عليه سيدنا أبو بكر كم نجنوك وجه صلى الله عليه وسلم فمو توجه مويسس تيمو bu jekkiloo kenn digganteem ak moom ngir baril gu muy baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day wone rekk fi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam toll ak daraja ji mu am fi moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne aktharukum alayya salaatan aqrabukum minni majlisan ku ëppale ci yéen salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy sës ci man buñ toogee maanaam ku ëppale salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci sama xel yaa may gën a jege yaay gën a yey ci man nettali nañu ne Abu Bakr ibnu Mujahid ci góor yàlla yi la bokk dafa mas a toog ak i taalibeem ku ñuy wax Ashibli benn waay la woon buñ jàppe woon wérut
di ñëw jëm si ci jataayub Abu Bakrin ibnu Mujahid bi mu agsee Abu Bakrin ibnu Mujahid jóg kottu ko akolaat ko di foon diggante ñaari bëtam yi am ku toogoon foofa ne ko sama sang kii nga xam ne waa Bagdad gépp nee nañ ab dof la nga di ko def nii. Abu Bakrin ibnu Mujahid ne ko damaa gis ci gént sallallahu taala wa sallam def ko nii. ma laaj ko lu ko waral sallallahu taala alayhi wa sallam ne ma Ashibli day def saa bu jullee waxtu juróom yi day jàng laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim fa in tawallaw fa qul xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim dal di cay teg salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax bi ma ko séenee muy ñëw ma jóg di roy sallallahu alayhi wa sallam ci nim ko defoon. mbokk yi kuy baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam dalay ñot di jegeel la boppam sësale la ci boppam taf la ci boppam ba da nga mujj di ko gis lu bari ci gént ngay dem ba di ko gis jëhëran di saafoonteeg moom di waxanteeg moom. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na Cheikh Ahmadu Zawawi nee na ko طريقتنا أن نكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم حتى يصير يجالسنا يقظة ونسحبه مثل الصحابة ونسأله عن أمور ديننا وعن الأحاديث التي ضعفها الحفاظ عندنا ونعمل بقوله صلى الله تعالى عليه وسلم فيها وما لم يقع لنا ذلك فلسنا من المكثرين للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. الزواوي دفوخ الشعراني نكو نون سنو يون موي دي بري الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم با دانيو مujj يونت بي صلى الله عليه وسلم دي ñew di toog ak ñun te booba fekk na salaatu sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna ci zahir bu yàgg mu ne nuy ànd ak moom ni saxaaba ya daa àndeek moom nu di ko laaj ci sun mbiri diine ñu di ko laaj tamit ci xaddis yi nga xam ne am nañ jiixi jaaxa ci ñàkk wéram lam nu ca wax ñu di ko jëfe. nee na nag fii ak àggunu foofu nan xam ne bokkuñu ci ñiy baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. al imam Ash-Sha'rani nee na Cheikh Ahmadu Zawawi werdam moo doonoon 40 junni ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bés bu set. mu ne Cheikh Nuruddin Ash-Shawni 10 junni la daa def bés bu set. kon ñooñu ñu daa baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam te noonu lañ ko daa defee ba mujj ni Az-Zawawi wax sallallahu alayhi wa sallam di ko def ak ñoom. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na nga xam ne ngir àgg ca yàlla yoonu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yoon yi gën a gàtt te gën a gaaw. nee na nga xam ne boo dee sàkku dugg ci xadarat subhanahu wa taala te liggéeyaloo yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne moom rek nga ko jagleel yaa ngi sàkku lu mënta nekk te kiiraay ya duñ muriku mukk ngir nga mën a tàbbi ci biir te sax du ay teggin sa diggante ak sa borom. nee na nim la ko mën a misaale rek mooy nga tëb rek bëgg a ñaaj dugg ca palais ba ngir gis président te jaaroo ko ci xaritu président bu waa palais ba xam te jox ko cër mu ne du sotti te mën na la jural aw ay. kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dalay wommat ba tabbal la ca xadara suñu borom subhanahu wa taala te doo gis gàllankoor. Alfaasi wax na ci charxu dalail ne الشيخ السنوسي الشيخ الزروق الشيخ أبو العباس أحمد بن موسى اليمني ñoom ñépp dëppoo nañu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day àggale jaam bi ci yàlla. moo tax ñu wax ne day taxaw taxawaayu cheikhul murabbi ci ki soobu bëgg a àgg ci yàlla te di ko bari. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci Masaalikul Jinaan mu ne
قد نص شيخنا السنوسي الشريف رضي عنه الدهر ربنا اللطيف بأنها تغني عن المربي لجذبه الفتى لقرب الحب. سرين بنينا شيخنا السنوسي رضي الله عنه وخنني صلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم دوينا بسرين غير لم لي خج دي لا تك ci loxoy صلى الله عليه وسلم mu teg la ci loxoy sunu borom subhanahu wa taala. Alfasi nee na li waral loolu mooy baril ki ngay baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day def ay jeexital ci yow yëkkati sa yitte ci yàlla duy la ak i njariñ akug leer ci lu amul benn werante nee na ndax nee na dañ koo jarabu ba gis ko gisati ko. moom Alfasi nee na dafa am buur bu nekk ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam muy tax jaam bi kamaal mat sëkk fees dell àgg ca daraja ji gën a kawe. bokk yi kon aw fasa ngi nii woo xam ne dara gënu koo gaaw te du màmm du bajal. bu ngeen ko wàccut dina leen teg ci loxoy sallallahu taala alayhi wa sallam tàbbal leen ci xadarab suñu borom subhanahu wa taala. ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci cloche bi.